yes ñu wàcce tuuti curseur bi wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu nuyu kulukum di la jox sa yéeguwaay di la ñaanal nga am altine bu neex altine bi nga xam ni moom mooy début de semaine moom la ñu wax ni dimanche bi noppalu ngeen kon altine bi da ngeen war a xëy pour dem wari wuti indi comme ni ñu koy waxee wari wuti indi astax xorom poole bu la neexee def ci doomu laaj lépp leen jaaxal man ngeen koy laaj balaa ñu toj seen gàllaaj altine bi nga xam ni nekk na bés boo xam ñun dañ ko fonk lool parce que sangu bi géer gi kenn ki mën ki gën muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci la judd moo tax ñun dañ koy faral di ci woor kon gisee moo naan def rubrique bi soit ma yor ndox mu tàng wala ma yor sama ataaya wala leneen donc di ko partagé ak yéen di wax ni xéewal boo mënti am partagé ak say fans say am di jàmm sa askan partagé ak ñi la bëgg nit ki ko bëgg rek ak a sonal tout à l'heure dama toog ba si yàgg benn message ñëw un jeune envoie un message comme d'habitude ni ma waa GC xaw ma je sais pas j'oublie le nom global international c'est des jeunes yoo xam ni ñu ngi nekk autour de quelque chose muy le développement donc dañ ma yàgg kiifee yàgg ma bëggee yàgg ma déglu yàgg gis ci man ma leen teg ci yoon donc ñu bëgg ma xam bëgg def ak man ay émission ma ne alhamdulilahi rabbil alamin loolu bu ma koy wax nag dafa valable pour képp kuy mag képp koo xam ne da nga taxaw ni yow dëkk bi dafa la ñor defal loo xam ni xale yi roy ci yow dañu roy ci yow lu baax toog ni faax daal di raax jële fa max daal di tabax ñun duñu toj dañuy tabax foo tabax moo ko gën boo fekkee benn bâtiment bu màggee da nga ko war a raser après yëgati ko noonu la ñuy defaree réew du wax ju bare réew du politique gauche politique droite réew du digaate loolu du defar réew xale nag day roy ci mag pour que mag bi mën ko def xale bi day roy ci mag pour que mag bi mën ko def tey ëllëg bu màggee mag mu am jom ndax xale itam dellu respecté waat mag ñi weeg mag ñi parce que ñun alalu yàlla lañu bu ñu nit wegee respecté ñu jox la boo ñu respecté wul kiwul ñu jox la bu yeboo nga jël bu yebul bul jël mais daal ñun suñu xol nice boo xam ni joxe rek parce que ci lañu yar ci lañ judd ci une grande famille boo xam ne dañuy joxe ku nekk sëtu Chérif Sidi Ahmed Khoureyssi ma waxati encore yàlla moo tagg waa Bani Khoureyssin moo ne xeet bi gën mooy xeetu Bani Khoureyssin mooy xeetu Seydina Mohamed ku nekk sëtam tey alhamdulilahi rabbil alamin donc voilà ba tey ñu mën a expliquer par rapport rek ak li am mooy lan mooy dañu yeewu démb ñu dégg ni am na lu am lan moo am un médecin s'est donné la mort comme ça li garaaw loolu du fu côtéem de mais li garaaw mooy nan ngay ñëwee ak doom nu mu saxee ci xol surtout ñaar ñu jigéen ay xale yu ndaw ak kenn ku góor nga tëral leen rey doogaa rey sa bopp lan moo waral loolu mais man bi ma ko déggee man dama ni non attendez on est dans quel monde jigéen ay sama jabar daf may tere boppam sama jabar dafa téewoon boppam sama jabar su ma ko soxlaatee mais lu la tee dem takki keneen lii moo tax yàlla suñu borom ni takk leen ba ñeent tey boo amoon ñeenti jabar tey lii du la ci fekk bu la teree boppam nga dem wuti keneen waxu la nga gauche nga jàdd wuti gel wala wuti leneen non takk leen ba ñeent bu ko yàlla suñu borom di wax dafa am lu tax mu gën ko wax defe naa ni ku am ñeenti jabar loo bëgg sa benn jabar boobu di la privé boppam ba jar tey tu te donné la mort ba rey ñi nga xam ni ñoom ñooy sa héritage ñoom ñooy xam ni ñooy sa fortune ñooy xam ni ñooy sa avoir sa pouvoir sa lépp ak doom image yooyu ñu koy partage je veux même pas bugguma sax xool image yooyu nit ki capable dem ba oui li tax je me suis donné la mort rey samay doom sama jabar daf may tere boppam dem na ba su ma ko soxlaatee day bañ yenn yi mbëggeel la wala lan la aussi tam ñu benn parenthèse par rapport wax ni àdduna bi ñu dund un monde satanique un monde où gars yi dañuy vénérer le satan gis nga nit boo signé le pacte avec le diable
dem ba ci biir mu def loolu affaire pour pouvoir pour avoir ak leneen di nga toll benn étape boo xam ne jinne bi dina la conditionné amaana sax da nga naan lii ak lii ak lii mooy cause bi or que du loolu la nga signé woon la wala la nga defoon tey nag danoo jour gars yi bëgg nañu bëgg alal goo xam ne jaral na leen sax tey jinne bi ni leen bu ngeen tollee benn étape yéen pare ngeen wax naa ko waxaat que jinne day waraate bu la jëlee utiliser la def loola ba nga xam soxlaatu la day pare ci yow yàq sa àdduna dem seeti keneen moo tax gars yi war a teel def seen bopp bi ndox secte yi bëri na trop ci dëkk bi ñiy jaamu seytaane bëri na trop ci dëkk bi ndax lan ay affaire de pouvoir avoir succès oto kër soxna ak leneen yooyu itam il faut que ñu koy wax nañu bàyyi toujours bu nit dee ñu xapal bët naa waaye ndeysaan mais la ñu wax ni béy wéy na mbuus kii dee naa li ñu mën a def mooy sauver l'autre les autres là ñu bañ a dee anam gu demee nii c'est trop facile ah jigéen bu la privé sa bopp nga xëy suba nga ni way da ngay wàcc rek bind sa benn lettre jël sa ñetti doom yoo xam defuñu dara ay muumin ñoo xam ne dañu waroon produire ci àdduna ak li yàlla wax ci xaru te te doon la mort facilement rey say doom ba pare dooga yow kay booy xarul mais rey say doom booy xam dañu waroon tekki bul xam oustaz lañu waroon doon bul xam avocat bul xam président bul xam ministre bul xam ndax ñoom ñoo doon sauvé ci àdduna bi tey yenn yi nag man dama jàpp ne man Serigne Ndar aka Jaraaf man du sañ wax de mais mii xalaat pour wax affaire u secte la bàyyi leen ci secte yi ngeen nekk secte yi leen di pousse ngeen def gisoon nañ ko à Touba le gars qui a tué son enfant ñu wax muy dof naa leen gis nañ ko ci dëkk yu bare gis nañ ko en Europe gis nañ ko fu ne la majeure partie je vous dis yoo xam ni noonu la ñuy deewee ils ont signé un pacte avec le diable jinne nag bu fekkee da nga signé ak moom pour am dara bu la waree nga xam ne jinne moo mën a waraate gars yi dellu leen ci yàlla dégg dafa jeex ba pare dellu leen ci Allah subhanahu wa taala lu am yàlla ngeen gëm tuuti ni yàlla suñu borom mooy maye ku mu may am nga ku mu du xañee day maye rek waxtu yi ngeen di yàkkamti da ngeen di anticiper seen life étape bii war na mën a ñëw nga jot ci loolu nga dof-doflu ba weesu loolu wala nga tëb bëgg a yóotu loo xam ne jotoo ko tepp moo gën yuréet nañ leen delloo suñu xel ci Allah subhanahu wa taala yàlla suñu borom mi ñu koy misaalal ci lépp tey danoo jour xool xeetu feebar yi xool xeetu yi am xool xeetu nit yi xool xeetu njiit yi xeetu leader yi ñi nga xam ne parce que dañu ni njiit sax bu bon ñoo ngi ko tànn ci askan bu bon mooy indi njiit bu bon bu ngeen baaxee tuuti yiiw sell jullite baax xool baax xel baax xalaat yàlla suñu borom da leen wàcceel njiitu réew yu leen gën a baax fuuf ngeen di dégg tawféex mais bu ngeen dëngee sikk bon xalaat lu bon ñu wàcce leen njiit gu leen gën a bon mu leen di duma subaak ngoon te du ngeen ci mën dara daañu wax nag famille bi marsa siggi leen ko ndigaale di dollu di ñaan pour yàlla buur bi xare ka àjjana jéggal ko mais nag le problème qui se pose mooy la fa nekk dañ koy wax yenn yi boo ko déggee da nga naan du rek ay la ñu bind ca lettre ba privé ma sama bopp takkal ba ñeent jullit nga góor yàlla nga am nga moyen parce que médecin nga te doo médecin bu ndaw takkal ba ñeent boo takkee ba ñeent kooku lay tere boppam c'est parce que nee nañ commencé na liggéey wala am na faram ci suuf wala mi ngi def adultère kooku noonu nga bàkka fa nga dàq ka bëñ bu bon jabar ju bon njiitu réew bu bon ñooyam wekki sànni takkal ba ñeent da nga bëgg ci sa bopp rek takkal ba ñeent mu lew la dong kii bañal na la nga dem seeti kee gën la defaral sax la nga bëggoon ci kii ndax am nay soxla yu bon yoo xam ni tamit actuellement si yooyu kese la ñuy dox si yooyu kese la ñuy dox léegi nag yow soxna si yow ma wax yow avant may terminer yow sa àdduna yàqu na xëy na sax bu waaj a xaru woon nga ni woy noppalu naa sax parce que bëggatuma ko woon parce que soit bokk sa benn far à côté wala ñaawteef dugg na ci yow mais sa ñetti doom yooyu nga xam ne mënatoo am lu leen gën tey actuellement sa àdduna durant toute ton existence li la dese sa àdduna yow dootoo normal man damay ragal sax nga ni teemaa dem fekki leen ndax def lu bon encore mi ngi foofu gis nañ tout récemment la femme là bi jëloon jëkkër ji tëj ko torturé ko sotti ko ndox mu tàng xaw ma dëwlin tey ñu wax ñaan dañuy regretter gis nga yooyu dafa commencé bëri moo tax peine de mort boobu ñu doon wax peine de mort boobu ñu doon wax gars yi naan laam-laame on est dans un pays islamique day attewoo loolu ku sàcc ñu dagg sa loxo ku sàccaat ñu daggat sa tànk dagg ku rey ñu rey la ndax rey jeex tey agression yaa ngi bëri comme c'est pas possible bëccëg nga yaakaar yaa ngi Far West ay moto 15-30 ñooy dugg ci benn quartier génn jaasi parce que lan àdduna bi dafa metti cherté de la vie li ñuy dégg politiciens yi suñu alal gi ñuy pasare des trucs comme ça pousse nañu boo yëpp def leen ay gangster oui
pousse nañu suñu booy yëpp def leen ay gangster jigéen ñi taxawlu kat jaaykatu seen bopp góor ñi def ñii góor jigéen ñii ñu def leen ay sàcc ñii ñu def leen ay naankatu sàngara rek donc voilà ñu bañ a tàng sax alors bu ngeen gisee accoutrement bi xam ne seddaay baa ngi ñëw di wax alhamdulilahi rabbil alamin tàngaay seddaay lépp dañuy jël parce que yàlla moo ñu ko wàcceel alhamdulilahi rabbil alamin yàlla defal ñëpp tawfiq defal ñëpp jàmm yu bon yi jóge ci àdduna yu bon yi jóge ci àdduna yu bon yi jóge ci àdduna yàlla def jàmm yàlla def jàmm yàlla def jàmm seytaane daal di jàdd asalaamaaleykum wa rahmatullah